di toroxal dañ leen nar a toroxal haute cour de justice moom yëfu politique la ñi ñu fi mës a àtte haute cour de justice dañ leen daan parce que say noon ñoo lay àtte ba pare nag suñ la àttee haute cour de justice moom mënatuloo am feneen fooy dem bu ñu ne yaa def rek jeex na amul cour d'appel amul cassation amul cour suprême amul dara moom jeex na kooku dañ ci wax si wàllum yoon mais si wàllu sociologie dañ leen nar a toroxal maanaam li tubaab di wax vindicte populaire mooy yéen ay sàcc ngeen ay luubalkat ngeen te ñooñu ñu bokk si ñun amoon fi ndombal tànk ba pare ñoom bokkoon si ñi gënoon kawe si ñun ci wàllum ndombal tànk mel ni Ismaïla Madior Fall nekkoon na ministre bi yor wàllu yoon ministre bi yor wàllum bitim réew nekkoon fi directeur de cabinet bu président de la république nekk professeur agrégé de classe exceptionnelle boo xam ne ay junni ñi jàng si yoon jàngal na leen bokk na si ñi gën a kawe si ñun ci wàllu xam-xam ak wàllu ndombal tànk ñun néew si réew mi ñoom ñoo am ndombal tànk yi mu am yëpp professeur agrégé ministre de la justice ministre des affaires étrangères directeur de cabinet du président de la république dañ ko nar a toroxal Ndeye Saly Diop Dieng keroog wax na ko nee na moom ñeent fukki at moom mi ngi koy liggéey fanweeri at ci Senelec ba pare fukki at yoo xam ni ñu ngi doon politique ba dem ba am ndombol tànk nekk ministre ñee ñu ngi koy toppee tolloo juróom fukki million ak ñaar ci wàllum Covid mbas mi fi amoon xaalis bañ fi doon joxe ku mel ni soxna Ndeye Saly moom tey mënoon nañ ko woo ne ko soxna si dafa am juróom fukki million ak ñaar yoo xam ni leerut ndax mën nga say indi ay leeral ñu bàyyi ko mu dem indi ay leeral bu leeral yi doyee ñu ko ay la yow de tabarkàlla ñu lay sax delloo njukkal bu leerul nag ñu ko soxna si mbir mi day leerut léegi nag li ñu bëggoon mooy comme xaalisu état la bu ñëpp bokk kenn mënu ko maye léegi nan ngay def pour fay ko si njekk ak teraanga ak sutura est-ce que ñun tey dañuy bëgg dundin boo xam ni amul sutura amul yërmande loolu dem loolu du ñun Sénégal xamuñu loolu. mi ngi noonu Tunkara nekkoon conseil ca nguurug Macky Sall Assane yëkkati na kàddu yooyu daal jàpp ni daal conseil wala bokk haute cour bi ni ñu ko taxawalee baaxul jàpp na ni ngi salfaañi ak yelleef ñooñu te nag jàppe na ay noon ñi wuy ji ak ñi leen di woo waaw am na solo soxna bu xam nga loi moom dafa xaw a doon lu compliqué lu doy waar ndax buñ demee ba ci am réew ñu ni boo yoree poste bii loo man di def it yoon mënu laa jàpp yoon mënu laa woolu ak loo mën a def yenn yi il faut que rek bala ñu laa mën a woo dañ am fuñ la jaarale am fuñ la jaarale ba loola amee rek ñu jaar fa nan lañ fa jaare ndax teg nañ ko ci yoon ndax respecté nañ bis yi ndax respecté nañ weer yi ndax respecté nañ maanaam li war a am ndax respecté nañ ko loolu la war na indi daa war na wax ni bi mu jógee salle bii salle 1 dafa war na aw salle 7 te awu fa war naa aw salle 5 awu fa ñii war nañ ko vérifier awu fa respecté wuñ ko dañ dafa jógee ci salle 1 ñu daal ko yóbbu directement ensemble bi ñu demee waroon na faa am 24 heures ñu doog koo yóbbu nangam expliqué ñu ni mu demee bu ñu expliqué ni mu demee daan lii lépp respecté wuñ ko bu rappee mu jox ñu toog ni ko li nga wax ni di mooy dëgg dañ ko war na respecté seen àq ak seen yelleef mais nag ginnaaw la da nga ne woolu nañ leen rek opposition bi lañ bokk rek nga ne respecté wuñ ko loolu ak néew xam-xam la te Tunkara wax dëgg yàlla ñëpp xam nañ Sénégal d'accord nañu ni ay jamono ci ginnaaw nappoon na Sénégal yi ci xam-xam ba Sénégal yi nangu woon. alxuraan ñaari saar la. waaw ay Sénégal naa ak jàpp nit tànc ko ci ruq bi dóor gauche droite rek mu di ko noggatu rek di dóor ngay buri muy dóor rek noggatu woon ñëpp mu doonoon dynamique gu neex Sénégal yëpp di ko topp ñëpp bëgg a dem ci moom mais président Macky Sall loolu ñu wax naan day suul ndaanaan fexe ba iri ko dugal ko ci boppam. ndaanaan ngam amoon mu rocc surr ba def ko ci boppam moom président Macky Sall mu jaxasoog surr ba réer mu bàyyiwaat ko mu dem moo tax fi ne mu windeelu rek. waaw moom keroog ba mu defee reportage ci carte d'identité yi ba sénégalais wax dëgg Macky Sall ci la ko Macky Sall woo mu dem ku nekk conseil. yëgoon ngeen doon a xeex ak Macky Sall xeex bu. xam naa moo gën a Sénégalais ni wax leen ci carte d'identité yi. non moom bu njëkk booba daan wax dëgg gi. waaw mënoo ko woon a wax fa xam fu mu far. même comme dalal day waxtaan ak yow si dëgg ak fulla ak fayda. gouvernement bi ak opposition bi la yemale daan wax dëgg te yàlla tax mais bi mu demee ba dugg ci politique bi si la daal jekki-jekki rek soppeeku spécial doonaat beneen nit te ba mu nekkoon de baax na donte nag moom si fi ni julli tubaab mënatu koo dabu. nekk nii bu doon xëy suba ba ngoon di waxal gouvernement bi lu baax suba ba ngoon muy waxal opposition bi lu baax suba ba ngoon muy mënut a ñëwaat dafa am ñoo xam ne boo xisee wàcc jeex na. mënut a continuer waaw. surtout que na continuer nii mu mel rek moo tax ne. mënut a dellusiwaat déedéet.
mënut a dellusiwaat ndax bu dellusiwaatee dañu xam ne dafa ñàkk pexe te moom bu ñëwaatee dinaan ñàkk naa pexe amatuma fu ma jëm mbëkk naa miir bi naa dellu fu ma jógee woon. d'accord waaw na muñ rek te toog te góorgóorlu. mi ngi noonu barki démb dégg naa kon mu naan kii li muy yàq ay faute li muy def ay faute ci français bi Sonko dafa bari waaw xam naa moom. duñ ay français nañ xam li mu wax rek. mi ngi noonu alaaji. Ngor Sidé daa mel ni haute cour de justice bi la daal lay xebet aw doxinam ak ni muy kii ak jàpp ni daal am na lu ca nekk ndax ñi ñu woo daal ni ñu leen wooyee normalul waaw kon moo tax mu jàpp ne àtte ba du normal. waaw Tounkara de daf ñu présenté ay nit yoo xamante ne dañu ay nit ñu mag lañ lu tax ñu nekk nit ñu mag. muy poste yu mag yoo xam ni occupé nañ ko ci réew mi. wax ñi nga xamante ne bii nekk nañ ministre nangam nekk ministre nangam jaar ci nangam ak nangam doon ay nit ñu mag. waaye ñii nag amuñu problème ak nit. lan lañ amal problème réew mi lañ amal problème.